أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel it ci at mu bees mi ci sahru muharram bi nga xam ne mooy atum jullit ñoo ngi leen ci ziar baax di leen ci ndokkeel di ñaanal al Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba yéen ji nga xam ne am na ko ci lislaam ak naal yi nga xam ne mu ngi koy naal suñu borom may ko wér ak kattan ba mu yeggale ko ba naal yéen dañ ànd ko moom di ziare mboolem kilifay diini yëpp waaye di ziare it mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye ñu dellu si waat ak ci yéen niñ ko xam ne ko baaxoon ak yéen ci ad-diinu nasiha tey nag ñuy jël tomb boo xam ne tomb la bu mat a waxtaanee muy xéwalu suñ borom yi man ndax ñu ngi ci xalaat ndax li ñu suñ borom defal ndax dafa wax ne suñ borom moom moo bind doomu aadama tànn na ko ci mboolem lim bind rafetal aw bindam waaye tàggatal ko nag lépp ngir doomu aadama kon nag doomu aadama war naa xam xéwal googu bu ko defee dana xam li tax suñ borom defal ko loolu ak lim koy doyee doomu aadama subhaanahu wa taala da ko sàkk ngir mu jaamu ko mbokk yi doomu aadama dañ ko bind ngir mu jaamu suñ borom wa ma xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun waaye suñ borom nag mu gënal ko ci mbooleem mbindeef yi yëpp nag te mbindeef yi bari na lool waaye mu wëbati ko nag tàggatal ko nu ko neex jafe de ko néew ci mbindeef yooyu lépp suñ borom tàggatal ko kon nag loolu dana jaadu doomu aadama bi muy xalaat ci xéwalu suñ borom yooyu xam ne lépp lu mu bind ak lu mu def defu ko ci ak neen kon dana baax nag waxtu wu nekk rek muy jaamu suñ borom subhanahu wa taala bañ koo mooy ndax bu fekkee dañuy xalaat ci lu suñ borom bind ci asamaan ak suuf xam ne suñ borom bindul dara ci ak neen waaye mu bind doomu aadama nag ngir mu jaamu ko boo ñu seetloo sunu borom subhanahu wa taala dafa bind asamaan bind suuf waaye ci biir suuf mu def ci ay xéwal yoo xam ne xéwal yëpp doomu aadama rek a tax mu def ko mu war koo jariñoo war koo sàmm jaww ji mu def ko lépp ngir doomu aadama war koo jariñoo man ndax ni ngi xalaat ci loolu xéwal yi nga xam ne suñ borom def na ko buñ ko xalaatee day danañ jaamu suñ borom te duñ ko bokkaale waaye duñu moy ndigalam yooyu nga xam ne moom la ñu digal waaye tereem it duñ ko jege ndax asamaan ni nga xam ne nag suñ borom bindee mu nekk lu taaru lool ami biddiw am jant am weer yooyu yëpp rek mu def ko ngir njëriñu doomu aadama yi ndax mbokk yi xanaa xamu leen ne bu jant bi amu woon duñu mën a dund bu ñu xoolee biddiw yi njëriñ lim am waaye bu ñu xoolee ngelaw li kazalika waaye bu ñu xoolee taw bi yooyu yëpp nag muy njëriñ yoo xam ne muy kawaaki bi ak biddiw yi ak weer wi ak jant bi yooyu yëpp rek suñ borom def ko ngir doomu aadama ngir mën koo jëriñoo waaye bu ñu xoolee suuf mu def ko mu am ay gàncax yoo xamante ne bii doomu aadama rek tax mu def ko te bu gàncax yooyu amul day mbokk yi doomu aadama du mën a dund ci kaw suuf ndax ci lay jëfandikoo mbooleem gàncax yi yëpp ci suuf la jógee te loolu bu amul woon doomu aadama du mën a dund suñ borom def ko bu ngeen xoolee li ñuy jëfandikoo lépp suñ borom mi ngi ko saxal ci suuf si li ñu war a dundee moo xam ceeb la moo xam dugub la moo xam mu ñuy defaree mburu meeg ci aju yëpp farine yi
yëpp suñ borom mi ngi ko jëfee ci kaw suuf ngir lan ngir doomu aadama waaye ci biir loolu yemul ca loola waaye mu def ay xayawaan def bàyyi ma yoo xam ne ci la ñuy jëfandikoo ci boole ko loolu yi sax ci kaw suuf si ngir lan ngir terale ko doomu aadama ndax wala xadd karam na bani aadama teral googu nag jaam bi war nay fàttaliku léeg-léeg loolu nga xam ne dafa dem ba mu fekk ko fi mu jàpp na lu yomb la waaye mbokk yi yombul ndax bu ñu seetloo taw bi nga xam ne mi ngi koy taw di ñu ko andil léeg-léeg ñu ne bari na léeg-léeg ñu ne taw bi de yàq na fi léeg-léeg ñu jàmbat ko mbokk yi de neexma la goo xam ne gu rëy rëy xew yu yaatoo yaatu la moom ndox moom taw boobu bu amul woon day dara du sotti dara du baax ndax lim yor ci njariñ bari na lool moo ëpp lor ji maanaam njariñ yi moo ëpp amul lor joo xam ne dana tax mu bañ a taw am na nag léeg-léeg moo indi taw yoo xam ne mbugal lay doon mbugal akum nattu lay doon loolu nag suñ borom dimbali na waaye ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew Europe léeg-léeg ñu gis taw boo xam ne li muy yàq ak li muy def ci ay jafe-jafe dana bari lool mu wuuteeg Afrique wala Sénégal gi nga xam ne xëy na ay taataa rek lay indi waaye fii ne da koy boole yàq lu yàq yu bëree bëri li muy yàq fi mu ëpp li muy yàq Sénégal waaye bu ñu àndee nag loolu lépp nag la mu andi ci xéwal nag moo gën a bari kon ndox moomu nga xam ne jamono ji ci lañ toll mën naa am mu am kër yim nangu amaana yoon yoo xam ne duñ fa jaarati waaye loolu lépp rek ñu xam ne neexma la xéwal la goo xam ne suñ borom moo ñu ko defal ndax am na ku ne ca tool ya ca naaj wa ndox moom rek la yaakaar ndox moom képp ci lay yaakaar léppam muy ak dundam kon kooku lu mu taw rek moom doyut ci moom day wute ki nga xam ne dafa nekk ci taax yi nga xam ne ma nga ci terrasse wala étage am waaye ma nga ca otoom ma nga ci kaw tëli ba day wute ki nga xam ne nag moom ca àll ba rek la nekk di yaakaaru taw waxtu wu nekk kon nag lu ñëw nañ ci sant sun borom subhanahu wa taala xam ne loolu mi ngi bokk ci xéwali suñ borom yi nga xam ne suñ borom moo ko jagleel doomu aadama muy am koom moo xam ne koom la mu yaatu ndax buñ xoolee biir taw boobu ci la gàncax gi ci lay amee waaye ci biir loolu it ci la xayawaan yi ci la ñuy dund muy ni nga xam ne noonu lañ ko soxlaa muy lu mel ne nag yi ak xar yi ak bëy yi ak gëlëm yi yooyu yëpp ci taw boobu rek ci la ñuy dund ñoom ndax bu taw bi amul ñooñu duñu mën a dund kon ñoom it te xéwal la goo xam ne it ñun ñoo ko tax a jóg muy xayawaan yooyu ñoo ko suñu borom tàggatal ñu ko gindil ñu leen nooyal ñu leen te amaana sax ñoom ñoo ñu ëpp doole waaye tàggat gi ngi leen tàggatal ngir doomu aadama loolu dana tax doomu aadama bu nekk rek war nay sant suñu borom ci waxtu wu nekk te nam koy sant rek mooy jaamu ko te bañ ko bokkale dara. bu ñu xoolee ndox moom ba tey dañuy dem ba ci géej gi muy ndox moo xamante ne bi mooy fa tabarakallah suñu borom da ko def waaye ngir jariñul doomu aadama yi mu def ci biir ay xéwal yu baree bari jamaa bi nga fekk ci li ñuy dunde lu mel ne jën yi ci aju ak mboolem xeet yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ak njariñ yi nekk ci biir suuf bi nekk ci biir géej suñ borom def ko ngir doomu aadama kon nag mbokk yi yooyu nga xam ne ay xéwal la doomu aadama yi war nañuy taxaw léeg-léeg di ko xalaat di ci sant suñ borom subhanahu wa taala ndax ci biir loolu dafa dem ba defal ñu asamaan ak suuf defal ñu guddi ak bëccëg waaye loolu lépp nag dafa bëgg doomu aadama yi di ci xalaat di ci xool bañ a di jafe rek day dem nii ñu bari dañoo jàpp ne rek bu asamaan set ñu ne asamaan set na bu guddi jotee ñu ne guddi jot na waaye dañuy bëgg ñu xalaat ca ndax inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaar ayatan li ulil albaab loolu suñu borom wax suñu borom dafa bind asamaan ak suuf waaye nag mu wuutal leen def guddi def bëccëg waaye ay kiimaan la yoo xam ne dafa bëgg borom xel yi ñoom ñu xalaat ca loola allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hadha al batila subhanaka faqina adhaban nar
kon loolu war naa tax doomu aadama bu nekk war koo bàyyi xel. kon mbokk yi loolu doomu aadama bu nekk war na ko bàyyi xel ndax inna fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari laayatin li ulul albaab. guddi ak bëccëg ni'ma la mbokk yi, su bëccëg amul woon dana metti lool ndax doo mën a liggéey ni nga war a liggéeyee, ndax guddi dañ koo def mu ngir noppalu waaye bëccëg dañ ko def ngir liggéey, te liggéey nga liggéey bëccëg gi moo lay jariñ ba nga mën a noppalu guddi gi. waaye noppalu guddi gi nag mooy tax boo xëyee bëccëg gi nga mën a liggéey. kon ñaar yooyu xéwal la goo xam ne suñu borom nañu ko defal, ndax bu ñu seetloo guddi ni ci ngay mën a noppaloo, ci ngay dalloo, day wuute ki tëdd bëccëg. waaye suñu borom dafa def ci guddi kiimaan yoo xamante ne bii li nga ciy tëdd dafa bëgg nga mën a noppalu, xel mi dellusiwaat, yaram wi lenn lu nekk mën a dellusiwaat. bu bëccëgee nag boo xëyaatee mën a demaat ca liggéey ya. loolu nag di ay kiimaan yoo xam ne boo ci du xalaat da ngay jàpp rek ne muy dem nii te waroo koo bàyyi muy dem, ndax gudd yooyu bëccëg yooyu dañ ca war a jaamu yàlla, waaye waroo ko bàyyi rek muy dem. bul jàpp ne da nga war a xëy sa bopp rek yow, mooy boo xëyee dem liggéey, bu ngoonee nga ñëw tëdd lekk nelaw, bu pare da nga ciy xalaat xam ne lii da nga cee war a jaamu yàlla ndax xéwal la gu la suñu borom defal. soo ko woon rek dana jafe. ci masalan ki nga xam ne dafa wéradi fi mu toll bëccëg gi day yàgg, guddi gi day yàgg ci moom, waaye bu la suñu borom defee ak wér nag da ngay gis ne bëccëg gi sa activité yëpp ci nga koy def fa tabarakallah. waaye boo ñëwee ci guddi nga war a dallu noppalu, waaye ci biir dàll googu bu fekkee wéroo dootoo tal dara, guddi gi day yàgg, doo ci mën dara. kon bu la suñu borom joxee wér nga war a xalaat ci ñaar yi lenn lu nekk boo xëyee dara métti wala nga sant yàlla bu baax ci tawfeex jooju la suñu borom defal. waaye ñaareel ba it bu fekkee dem nga ba guddi nga tëdd mën a nelaw, war ngaa sant yàlla ci xéwal googu mu defal, muy xéwalu tëdd nelaw ak noppalu googu. kon moo tax suñu borom wax ni kon ay aaya la yoo xam ne ay kiimaan la yoo xam ne di ulul albaab la, bëgg nag nit ñi di ci fàtteku. kon dañ ciy jaamu yàlla, di ci taxaw di jaamu yàlla ci loolu yi nga xam ne suñu borom defal nañu ko. ñu war cee bàyyi xel bu baax, bañ a nekk rek ne day dem nii, waaye daal mbokk yi dana baax lool doomu aadama yi xam ne suñ borom daf ñoo sàkk ngir ñu jaamu ko, waaye lépp suñ borom du ko bind ngir doomu aadama yi. waaye nag bu ñu ko bàyyi rek muy dem, nan ci xam ne kon xéwal goo xam ne waxtu wu nekk rek dañ cee war di xalaat, waaye waxtu wu nekk rek dañ ciy sant suñ borom subhaanahu wa taala, ndax mooy tax loolu yi doon ay xéwal ci ñun. ndax suñ borom bindul dara ci neen, suñ borom bindul dara ci ak neen. lu mu def rek daf ko def ngir bëgg doomu aadama yi jariñoo ko. waaye doomu aadama nag li tax mu koy jariñoo da koo bindal, waaye nag def ko ak neen nag. kon dafa bëgg doomu aadama moom ci boppam moom it mu xam ne sàkk gañ ko sàkk nag dafa war a nekk koo xamante ni bii dafa war a nekk di jaamu suñ borom subhaanahu wa taala, ndax moo taxoon suñ borom andi ko ci kaw suuf. waaye nag defu ko rek ci ngir ne da ko bind rek mu mel ne bàyyi ma. xam nga bàyyi moom day lekk ak a naan te nelaw, amul benn xalaat, amul lenn luñ ko teg, te am na doomu aadama yoo xam ne fi noonu lañ mel, nañ ko bëggee rek lañ koy defee. moom lekk naan, duñ jéem a defar seen bopp, duñ jéem a xam waajibaat yi nga xam ne moo leen war. mooy waxtu wu nekk rek dañu war a xam ne jaamu yàlla moo tax ñu sàkk leen, ba tax na danañ xool la leen seen borom digal ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, waaye lam leen tere nag danañ fexe ba duñu ko jege. loolu mooy sant yàlla mbokk yi. waaye da ngay wax nit ki mu ndax maa ngi sant yàlla, waaye bi ay ni'matin taskuru, ci ban xéwal ngay sante. xéwal gi war a njëkk a sant mooy li la suñu borom defal, ba tax na nam koy sant nag mooy nga fexe ba doo ko mooy. xéwal sant gi gën a rëy cib jaam di gën ak boromam mooy fexe ba du ko mooy. loolu nag mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañ soxla te mooy borom xel. waaye doo mooy suñu borom, waaye doo mooy mbindeef yi. mbokk yi li gën a doy waar mooy tooñ mbindeef yi. suñ borom ku am yërmande la, suñ borom ku mën a jéggale la. waaye su fekkee yaa ngi sant yàlla di jaamu yàlla, waaye taxul na nga moytu xaqi jàmbur yi,
yaa ngi tooñ doomu aadama yi, yaa ngi bañante, yaa ngi noonu, yaa ngi añaanante, mbokk yi kooku santul yàlla. kooku na nga xam ne kon ëllëg dara mun la musal boo lëggee, ndax ngir nga mën a mucc rek mooy fokk nga sàmm xaq bindee fi, xam ne yàlla mi leen bind moom moo leen moom. yàlla moom bëggut nag mu sàkki mbindee fi mu pare nga wëbati ko di leen lor wala nga leen di noonu. mbokk yi nañ ko xool kenn ku nekk rek sa alal, ndax nit bëgg na alalam nit ñëw yàq ko wala mu sàkk ko def ko na ko soob, déedéet. ci masalan ki am soxnaam wala njabootam, ndax dana nangu kenn jóge ci àll ba ñëw sàkk ca saax-saaxee nu ko neexee? déedéet mbokk yi. wala nga ñëw lor leen tey amal sa njaboot, ndax da nga nangu dara ñëw lor leen? fi ñu toll kenn bu jógoon jëm ci njabootam rek ci doomam ju ndaw moom jar na bakkanam moom. da ngay gis day taxaw ci digganteem ak li nga xam ne mooy doom jooju ba bu loroon doon ñëw fi ñu toll ci kawam lay jëm moom, waaye dox si ca doom ja. nit bu ànd na soxnaam, nit bëgg a lor soxna sa dana taxaw ci digganteem ak soxnaam ba moom bu dee loru mooy loru, waaye du ko seetaan mukk ñu di ko lor. lan moo tax? mooy day alalam ju moom. sa alal ji nga xam ne yaa ko moom, moo xam ab oto nga am wala bitik wala kër, muy alal joo xam ne yow yaa ko sàkk ba sonne ko ba am ko. fi mu boo gisoon nit ñëw bëgg koo yàq wala bëgg koo jël, da nga taxaw dox sa digganteeg loola. da nga taxaw ci digganteeg loola. ngir lan? ngir sàkk gi nga ko sàkk, ngir moom gi nga ko moom tax na yow lépp loo man ba aar ko, lépp loo man ba dara du ko yàq da nga ko def. bu ko nit yàq, bu ko dara yàqee nag da nga ko mere, da nga mu naqar, da nga mu tiis, te boo ci mënoon dara da nga ko def. loola nag moom la ñuy xool diggante suñ borom ak mbindeefam yi. lépp lu mu sàkk rek suñ borom du ko bëgg, waaye bindu ko ci noonu. la wax na maa xalaqta haadal baatila, bindul dara ci neen. bu fekkee suñ borom nag bindul dara ci neen, yow nga bëgg a ñëw nag lépp lu suñ borom te yow nu la neex nga defee ko, di tooñ mbindeef yi lu la neex def. mbokk yi loolu nag na nga xam ne kon ëllëg sa digganteeg sa borom la, te mbugal bu méttee métti la lay jural. lam lay jural rek mooy xisaab goo xam ne gu rëy rëy gu métti lay doon, ndax suñ borom kat dafa bëggul dara. kon dañu war a def nag mooy sant suñu borom ci xewal yi nga xam ne def nañu ko, defal nañu ko ci mboole mbindeef yi, waaye ak lim ñu bindal muy asamaan ak suuf ak ndox meeg ngelaw li ak gàncax yi bàyyi may yooyu yëpp dañ ci war a sant suñu borom, ba ci xatta lëndëm ak leer nga xam ne benn bu nekk mënut a ñàkk. kon alhamdulillahi lazi xalaqa samawati wal ardi wa jaala zulumati wa nuur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. kon loolu lépp nekk ay xewal yoo xam ne sunu borom ci boppam moo ñu ko defal, ñu war a fàttaliku ci loolu. bu lëndëm rek amoon dana metti, waaye bu ak leer amoon rek dana metti, waaye mu defal ñu yëpp nag. kon xewal yooyu nag ab jaam bu nekk war na ci taxaw léeg-léeg di ci xalaat. lan la ci xalaat nag mooy xam ne suñ borom tànn na ko, defal na ko lépp, moom moo ci des. moom amul lenn loo xam ne loolu mën na koo ñàkk, waaye amul lenn loo xam ne def na ko nag moom. lépp suñ borom moo ko def, waaye bi mu ko defee nag da ko teg mas'uul, da ko teg responsable boo xam ne mooy kon mu war koo sam te war a jaamu suñ borom te bañ koo bokkaale. kon loolu nag dana baax mu kàllaf mu nekk mu xam ko, waaye nag mu saxal ci njaboot xamal leen loolu ba nga xam ne it danañ ko xam. ndax buñ seetloo malaaka yi suñ borom da leen di bind, waaye nag mu am lum leen féetaleel muy jaamu ko. ñoom mënuñoo mooy suñu borom subhanahu wa taala, nga xam ne ñoom seen lépp suñu borom lañ ko jëmee. ndax xam gi nga xam suñu borom ak ni la suñu borom bindee tax na ñoom seen lépp suñu borom lañ ko jëmee. doomu aadama nag suñu borom ko bindee noo xam ne dafa matadi kooku nag su fekkee du ci xalaat day dem a dem ba day nekk ci mooy rek, day nekk ci mooy wala adduna rek lay nuur, nga xamante ne bii duutu bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala ba ab diggam mat. bu ab diggam mate nag day daal di wuy ji boromam. kon nag diggante bu gàtt la am moom doomu aadama, dafa yàggut. ñàkk yàgg googu nag nga xam ne moom ñàkk na ko yàgg, su fekkee farluwut ci li nga xam ne moo leen ko gàll, te bu léegi dañ koy laaj, mooy kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. dundam gi dañ koy laaj, njabar gi dañ koy laaj, ba ci environnement bi muy dund dañ koy laaj. loolu nag su fekkee moom mataliwu ko nag boo lëgee fitna rek la koy jural ak coono boo xamante ne bii boo lëgee waliyansi billah
moo tax ñu xam ne rek ñu ñëpp am nañ masuliya boo xam ne war nañoo taxaw ci lépp lu mënti doon rek ñu àndandoo taxaw ca. kon nag moo tax suñu borom bi wax ak waa bani Israël naan ya bani Israël uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdihi wa awfu bi ahdikum wa iyyakum farhabuni. kon ñun ñëpp foofu la ñu war a taxaw da ko askanale bani Israël waaye rek lépp da ko jëmleel doomu aadama yi ndax li mu indi yemale ko ci askan waaye doomu aadama yëpp la ko def. waaye alxuraan buy wax nag mën naa wax ak wenn xeet waaye nag nga xam ne ñëpp la ci boole kon ñu xam ne dañoo war a jaamu yàlla te bañ koo bokkaale. mbokk yi ñoo ngi taxalu foofu di ziyaada baax di jégalu ñëpp nañ bàyyi xel ci tadabbur yooyu settantal ci kenn ku nekk nag boo paree nga xool sa diggante sa borom ci yi ñu wax ndaxte moom xam na lépp nag ndax moom suñu borom subhaanahu wa taala alhamdulillahi allazi xalaqa samawati wal arda wa ja'ala zulmata wan nur summa allazina kafaru bi rabbihim ya'diluna huwa allazi xalaqakum min tiin summa xada ajalan wa ajalun musamma indahum summa antum tamturun wa huwa allahu fi samawati wa fi l-ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. kon suñu borom xam na lu feeñ xam na nëbbu lépp lu ñu def rek suñu borom xam na ko kon ñu bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.